yalla ci yalla musul neena nak li mom la doon denko yalla ak yonent mu neex ku ko neexal neena fofu la ku mu neexul fofu la te soxlu ma deureum ken te neena soxlu deureum ken million ken soxlu million ken ma ngi ni tok neena mi ngi ni tok ci jotaay bi ak ñun Macky Sall ñaata atlam 15 na musul ma kale neena 15 na musul ko lek dërëma musul dugg sama kër neena dërëma musul dugg ci kërëm lan moy dugg sama bir kër neena lan moy dugg ci bir kërëm ci yalla ak yalla ñaari tonu ñaari tonu sañu do nga tay yeleen fër xaar ba di won am ñaari tonu neena xaar rek ba di won pour am ñaari tonu kan mo ñu dundal neena ku koy dundal yalla yalla moy ñu dundal yalla mo ñu yop yalla mo ñu yor yalla mo ñu am yalla mo ñu ambe yalla mo ñu ar yalla mo ñu ar ragal ñu kenn neena ragal ñu kenn dundul yalla dong dundul yalla dong kumu neex ak kumu naqari neena kumu neex ak kumu naqari gamu gi moy gamu cheikh adrami moy gamu cheikh adrami xé premier gamu qadir neena moy gëné ke premier gamu xalil ci sénégal ci sénégal moy ndey ñep neena moy ndey bëpp gamu ci sénégal mu gam neena cheikh adrami ñu gañu ci le shérif yéne ni nak amna fi doora commencé ñew tam di gam xéer ci comme nak cheikh adrami keur cheikh adrami cheikh khalifa neena kon nak fi keur cheikh adrami cheikh khalifa buñu ko ñakkal fayda suñu ko ñakkalé fayda fi ci nar fi ci dar ci sénégal ci sénégal dara du dox dara du dox ma la ko wax neena mom mi moko wax ma sama deug neena deugum lay wax tay ñepp deggo ko duma dajé ken ëlëg né ma neena bu mu dajé ken def na nga wala war nga wax war nga wax li wala wax li dédé dédé man nak munuma dara xawma dara neena mo munu dara xamul dara li yalla jël mu tek ci sama loxo waye li yalla jël tek ci loxo mi ngi sama noor mi ci mom cheikh jibril sek mi ngi wax legi mu ni ko barke sayyidina muhammad ben tere sama papa ci ma xande sama ko ubbi mo sama ko ubbi ndax bala ma xol ko ndax bala mu xey xol nek ci sama neena li nek ci dundum lay xol ba pare jeex ba pare ba mu jeex ba pare sama arm neena armam sama armam neena armam dana ko yor dana ko yor bala ma dem nak ci yene wax deug bala ma dem ci yene wax di wuti benen ar waaw ki gën ki gën ci sénégal ki sénégal ki gën ki gën ci doomu sénégal ci doomu sénégal yalla nako yalla jox bok yalla nako yalla jox bok su nek mom su fekke mom la na tok su ken kenen su fekke kenen la na ñew ndax ñun sénégal na ñew ndax ñun sénégal li gën ci mom li gën ci ñom mom lañu soxla yow sa bop neena yow ci sa bop su fekkene ya gën sénégal su fekkene yow ya gën ci sénégal yalla sénégal teggu ci sa loxo.